أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اعذري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. كن وركم أساسي والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. ndax dem mu jàngale yu jigéen ñoo xam ne araam na ci góor ñu takk leen ñii bëgg wax nii mooy kiñ bëgg a jàng nii ci la bokk mooy jigéen koo xam ne dafa am jëkkër ko araam na ci góor bu koy takk mbaa ko am jëkkër kat te jëkkër ja fasewu ko daganul ci beneen góor muy takk ndaw soosale baatu moom si naan googu nag am na ci alxuraan ñeenti maana dara ñëw di firi borom jëkkër mooy wal muhsanaatu mina nisaa boobu loolu ci nam ñaareel ba dana ñëw di tegtale maanaam di firi ak fegu comme muhsiniina xayra musaafihiin ñetteel ba dana ñëw di firi asi góor su jigéen wa man lam yastati minkum tawlan ay yankihal muhsinaati ñeenteel ba dana ñëw di firi li nga xam ne mooy islaam fa iza uqsina boobu mu wax noonu jibee du sangawu kon loolu lam na mooy fekkee jébbal nañ gëm yàlla kon ñeenti maanaa yaa ma noonu alquran ne wal muhsanaatu wala nga ne wax araamal na moom yàlla ci góor muy takk kan al muhsanaatu jigéen ñay way sangawu al muhsanaatu jigéen ñay borom jëkkër jigéen gu am jëkkër nekk ci suufu jëkkëram araam na ci biir góor bu koy takk fekk jëkkëram fasil ko ba mu xeddu ba xedda ba jeex wala mu faatu ba xeddaw ba xeddaat jeex mu takk ko mu ne illaa maa malakat lu dul la moom na ko aymaanukum seen ndeyjoor lan mooy loolu fekkee waa ji dañ ko jàpp ci xare moom ndaw si fekk amoon na jëkkër yow jullit bi ko jàpp soo ñëwee yow yaay borom léegi nag da nga koy laablu gannaaw boo ko laabloo ba mu gis benn mbaax ba laab mën nga ànd ak moom doonte amoon na jëkkër waaye kon dañ ko jàppee rek la digganteem ak jëkkëram dagg kon kooku mën nga jot ak moom doonte amoon na jëkkër sax mooy illaa malakat aymaanukum ndax léegi yaay borom yaa ngi dem ci xare ba kitaaballahi mu nekk faratab yàlla aleykum ci yéen ay faradallahu aleykum haadal xukmu taakiidan at la boo xam ne yàlla moo ko faratal ci yéen jullit ñi wa ahalla daganal na lakum ñeel leen maa waraa daalikum li nekk ci gannaaw yooyu lañ tuddoon araamal ko ci ay jigéen da ko dagee ci yaay ba ci tàntaat dégg nga ko ba ci goroom ba ci mag ba ci rakk ba say sët ba mu jeex jigéen ñooñu moo waxoon araam nañ yi si gannaawam yëpp nag mooy si ma xarama aleykum min nisaa lu dul la bokk tak yàlla araamal ci yéen loolu la yàlla daganal ci yéen lu tax loolu nag an tabtaqoo ngeen sàkk ñoom jigéen ñi ngeen sàkku leen bi amwaalikum seen alal mooy ngeen joxe can bu mat sëkk daa joxe can bu mat sëkk boobu mooy tax nga mën a jot sa jigéen gër mu leew la nga mën a ànd ak moom jigéen ñi nga xam ne muhsiniina way fegu lañ wala muhsiniina way sañu lañ mooy ñu takkal ñu am jëkkër dégg nga ko xayra mushaafi'iina duuy way jaaloo maanaam duuy jigéen ñoo xam ne dañuy génn di mooy yàlla déedéet ñooñu la ñu wax nag ngeen takkaleen wa mastam ndax alxabiisaatu lil xabiisiin wa tayyibaatu lit tayyibiin jigéen ñu bon ñu góor ñu bon noonu la yeeyoo waaye jigéen ñu baax ñi góor ñu baax ñi noonu la yeeyoo ba tey ngay dégg ne góor ñu baax ñi jigéen ñu baax ñi noonu la yeeyoo ba tey waaye góor ñu bon ñu it jigéen ñu bon comme ñoom noonu la yeeyoo fa mastamtaatum lépp lu bànneexu ngeen bii ci takk ga min hunna te kii si jigéen ñi fa aatuhunna jox leen leen ujuuruna seen can maanaam jigéen boo ko takkee
nga bànneeku ci moom da nga jël can ba lépp nga jox ko ko faridatan muy lu dogal loo xam ne yàlla moo ko dogal dogal la boo xam ne yàlla moo ko dogal ne jigéen boo ko takkee ba ànd ak moom war nga ko jébbal mboolem canam nga fi mu toll moo ko moom wala junaa déet bàkkaar nag xale du leen war yéen góor ñi wala yéen jëkkër ñi fii ma taradaytum ca la ngeen d'accordante mooy la ngeen gërëmante yéen ak ñoom jigéen ñi bii ca la lay jox min baadil faridati gannaaw farata bi maanaam gannaaw ba nga xamee ne joxe nga farata bi lan mooy farata bi mooy can gi joxe nga ko pare léegi nag la topp si gannaaw can ga loolu li ngeen d'accord yi nga kasal dégg nga ko joxe nga ca na pare mel na léegi nag gurób yëgle nangam la ngeen ci waxal ba jubóo loolu la ayam ko suñu guraag yëpp a ci yem lu ngeen waxtaan ba jubóo loolu la su ko neexee sax ndaw sax mu sippil la ko su ko neexee mu lay 200 000 du gis d'accord rek loolu la da nga daal bu ma tey jeex na da sa gannaaw can nga lu ngeen gërëmante yi ñaar loolu la mooy fi ma taradaytum an tuhunna lan bii te lay joxe kañ la loolu min ba'dil farida gannaaw farata farata mooy can inna allaha naka yàlla kaana nekk na aliman di aji xam la mu bind hakiman di aji xarit yow teefam yàlla mooy ki nga xam ne li bind mooy aji xam mooy nga xam te yàlla mooy ki nga xam ne mooy aji xarit yow teefam léegi nag góor bi bu fekkee moom amul can boo xam ne canab góor la may nañ ko mu takk ab jibeer bu fekkee ne su tëkkut day mooy yàlla waaye fekkee nag su tëkkut du mooy yàlla kooku la gën mooy mu muñ moo gën ci moom ma alquran naan wa man lam yastati képp ko attanut minkum ci yéen taw lan koom boo xam ne am na ko pour lan ay yan kiaba mu takk al muqsanaati góor yi kon waxoon naa la am na ñeenti maanaam day maanaam ñu wax na ma al muqsanaat góor yi nga xam ne al mu'minaati way gëm yàlla lañ mooy góor yoo xam ne am gëm nañ yàlla duñu ay yéeféer kon min maa malakat maanaam fekkee amul lu mu takkee góor boo xam ne gëm yàlla kon fa na takk dafa lay takk min maa malakat tukkee ca la moom nga ko ay maanikum seen day yor min fatayaatikum tukkee seeni jiibéer yéen jiibéer al mu'minaat mi gëm yàlla kon su amul ca nag góor mën naa takk jiibéer ba muy takk nag mooy ban boo xam ne bu gëm yàlla la kon fa xarajal ku faar bu waxee loolu jiir boo xam ne gëmul yàlla kon génn na doo ko takk wallahu yàlla aalamu aji xam la wala wax alam moo gën a xam amul ko mi gën a xamanteel bi imaanikum seen gëm yàlla yàlla xam na seen gëm yàlla ndax ba'dukum lenn ci yéen min ba'd ñu ngi bàyyi ko ci ñenn ña ñun ñëpp ñu bàyyi ko ci aadama bu bàyyi ko ci suuf kon kullukum min turaab wa aadam min turaab kullukum min aadam wa aadam min turaab kon wala aalamu bi imaanikum ndax ba'dukum min ba'din moo tax nit ki xamal zaahiram rek nga àtte ko loolu nga xam waaye baatin moom laa yaxkumu illallah baatin nit ki nëbbu ci moom kenn koo xam mën ko àtte amatul yàlla yàlla nga mën a àtte lan la mooy li feeñ loolu nga xam waaye li ci biir xol ba loolu yàlla kase moo ko xam moo ko mën a àtte moo tax yàlla ne wallahu a'lamu bi imaanikum ba'dukum min ba'd bëri na asikor soo xam ne kuñ naan jibiir moo ko doon fuuf maanaam bëri na koy jàpp ne moo gën te fekk too kañ jàpp ne moo yées moo gën foofu téeméer yoon moo li nga jàpp kon ne gor moo gën fekk too jibiir bi moo gën fuuf ci zaahir la feeñ rek moom nga xam yow waaye lépp nag moom xamoo ko fanki'u takk leen fanki'uhunna takk leen ñoom jigéen ñi waaye bi izni ahlihinna ci ndigalu seeni kilifa dañ leen takk de waaye ci ndigalu seeni waajur seen kilifa ya ndax say munta am te kilifa amut ca ponk yi la wa aatuhunna jox leen jigéen ñi ujurahunna seen can bil ma'rufi ci njëkk mooy ci lu jaadu rek war ngaa joxe can amagoo nga joxe ñaara junne te si ñetti junne buñ la koy laaj bul nattee suba bu ñëwee suba daa ba gannaaw suba dama bëgg laawaat suba déedéet bu ñëwee jox leen bu fi nekk tit boo leen joxe dat bu ñëwee nga la jox leen seen can ba kon ujuruhunna bil ma'ruf fekk nag muhsinaat ñuy way fegu boobu moo desoon
dégg nga ko jigéen ñoo xam ne ñoo way fegu lañ xayra musaafiaatin duñ way njaalaw ba xam bu feeñ la musaafia mooy kuy njaalaw boo xam ne koy biral di ko feeñal nëbbu ca dara dégg nga ko fekkee nekkul ñooy nag wala muttaqidaati caageen ñuy jàpp axbaanin ay xarit yu góor yoo xam ne dañuy njaalaw ak ñoom di secret bu nekk góor jigéen boo xam ne dafay am xarit bu góor ba pare xarit boobu day génne mu suuf di mooy moom di mooy yàlla ak moom déedéet bu nekk jigéen ñoom dégg dañ ne jigéen du am xaritu góor amut dañ ne jigéen ak góor buñ ne ñoo xaritoo dañ naan mos di naan ñooñu dafa mel ne golo ci taatu garab wala bu nekk ci taatu garab benn mu yéeg ba pare ba mu bëgg a yéeg rek kon jigéen ak góor it duñ nekk ay xarit léegi nag fay saa sina ndem sangeweef na leen wala ndem takkeef na leen fa in aatay na dem dikkee nañ ñoom jigéen ña bi faahishatin ci njaaloo faahisha waxoon ne bu ñëw ci alxuraan li muy tekki njaaloo ba mu des benn kon nag fa alayhinna war na leen nisfu ma genn wàll la nga xam ne alal muhsanaati war na bor yu jigéen ñi maanaam ñoom jéebéeri suñu dikkee ak mooy yàlla mooy njaaloo ba ñuy dóor góor bu jigéen téeméer yar moom ñaar lañ koy dóor juróom fukki yar mooy genn wàll ga loolu mooy ak mbugalam dëkk moo tax fa alayhinna war na leen nisfu ma genn wàll nga xam ne alal muhsanaati war na bor yu jigéen ñi di sagaw yi minal adaabi ci mbugal dañ leen mbugal ñoom genn wàll leen mbugal ñeen leen tumurankel at ñoom leen tumurankel lan nisfu sanna dégg nga ko zalika loolu mooy sëyum ñooñu moom fa dafa góor goo xam ne góor la waaye fa ñàkk ab can li man xashiya ñeel naka ragal na alxannata njaaloo boo xam ne ba tëkkut dara njaaloo te amul can boo xam ne mën na koo ci ab góor boobu la ñuy wax min kum ci yéen de min fatay rek ma min la wax kon yéefare génn ne kon nag da ngay dégg ne boo ragalul njaaloo bul takk moo tax alxuraan ne wa an tasbiru si ngeen muñoo xayrun moo gën fuuf lakum ñeel leen muñ gi moo gën ndax boo sa amee doomu ngay seet moo tax wallahu yàlla gafurun aji jéggal mu leen rahimun aji yërëm mu leen kon nag kuy dem bay takk ku ne waxoon ne jigéen ñi ko takk ngir alal ngir taar ngir askan ngir diine yonent lu waxoon booy takk alayka bi daat diine kon kuy takk ku ne da nga tànn ki nga xam ne mooy borom diine loolu la yonent wax loolu na namm allahu yàlla li yu bayyina ngir mu leeral lakum ñeel leen yàlla fa leen bëgg leeral sharia bi ak ni ñuy maslaaye suñu mbir loolu la bëgg wa yahdiyakum mu jubal leen moom yàlla sunnal ladina yoonu gaañi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitoon ñaar wala ñeent fu ko ñaar ba ñett ba ñeent la yàlla bëgg fi bu njëkk bi yàlla daana mu ci ñun leeral nañu sharia ba mu leer nañ ñaareel ba mooy lan yàlla ba bëgg ci ñun jubal ñu siraatal mustaqim ñetteel ba yàlla ba bëgg ci ñun ñuy mooy di tuub muy nangu suñu tuub ñeenteel ba mooy ban yàlla fa bëgg lan waaye fa suñu xeet na sallallahu alayhi wa sallam moo la alquran naan yuridu laahu li yubayyina lakum yàlla yuridu namu laahu yàlla li yubayyina ngir mu leeral lakum ñeel leen pour lan mu leer leen seen biir ba mu leer nañ ak seen masaal seeni mbir wa yahdiyakum mu jubal leen sunnal ladina yoonu gaañ nga xam ne min qablikum ñu leen gitoon lan mooy yoon woowu mooy yoonu anbiyaaw yi ci lan daganal li yàlla daganal xaraamal li yàlla xaraamal def li yàlla digle bàyyi li yàlla tere waaye tuuba ayit mu nangu tuub aleykum ci yéen ñettangoo leeral gi ak gindee gi ak it nangu leen tuub wallahu yàlla alimun aji xam la hakimun aji xereñ la yàlla xam na leen te ku xereñ la ci jox téefam wallahu yàlla yuridu dana nam yuridu dana bëgg aya tuuba mu nangul tuub aleykum ci yéen yàlla daa bëgg de buñ tuubee mu nangul ñu tuub ba wa yuridu dana bëgg alladina gaa yi nga xam ne yattabi'una dañu topp ash-shahawaati bànneexi yahud nasaraan majusi ak ñu bon ñu mel ni ki ñoom ñoo seen bëgg-bëgg dara lu dul an tamilu ba ngeen jeng may leen ak jeng aziman bu mag
ñoom lañ bëgg mooy lan ñu jeng ñàkk lan jóg ñàkk lan topp ndigali ñàkk lan bàyyi tere ñoom yow nasaraan majusi bu seen pexe baaxoon julli ñi dañuy jeng comme ñoom bañ na dem waaye yàlla namul loolu ci ñoom yàlla fa namm lan booy xedikum sunna la dina xam ko yuridu dana nama allahu yàlla ay yuxaffifa bu woyefal ankum ci yéen yàlla bëgg a woyefal ci yéen yombal leen li nga xam ne mooy ahkaamu sharia yi ba ngeen mën koo jëf da ngeen taayal da ngeen ci yokkat da ngeen def dara waaye wax xuliqa bindeef na insaana doomu aadama daxiif da nga raakab rek dégg nga wa xuliqa bindeef na insaan kon mooy naay bu fanee di ko na daxiifan mbir ma xaala kaw nii mi aju doyo di xuliqa fi'l maadin mabniyyun lil majhuul moom la kon dañuy daa mun jël dem ci wolof kasaw njëkk ak mu jëm kon insaan mooy nekk naay bu fanee di doomu aadama dañ ko bind mu nekk ku doyo di ba munul muñ jigéen ba munta muñ bànneex ba léeg-léeg sax danay jëf moom doomu aadama ba gën a suufe ak bàyyi ba ñu ne xeetu Muhammad nag yàlla ci ñoom la lu nam ci ñoom ak woyofal la nam ci ñoom ak lan mu leer leen yoon wi ak lan mu giddee leen ak lan mu nagu seen tur boo xoolee Ibrahim ba muy dem ci boromam di dox dem ci boromam boobu doxab coono lool ba mu naan inni zaahibun ila rabbi sayahdin dox boobule doxab coono la boo xoolee Moussa ba muy dem ci rendez-vous ba wala maa jaa Moussa li miiqaatinaa dox boobu doxab coono la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy rañaan ga nekkul doxab coono doxab ndimbal la subhaana allazi asraa bi abdihi laylan min al masjid al haraami illa al masjid al aqsa yàlla moo ko rañaanal du moo rañaan di dem déedéet kon dox boobu doxam ndimbal la waaye laa ma'uuna ñun suñu àq boo xoolee alquran nee na sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim ila axiri ndax ñu ñoo ko sàkku ci yàlla déedéet sàkkuñ ko de moom moo ñu wax ne xas naa leen wan samay kéemtaan ci samay gox ak fan ci seen bopp ba mu leer leen la kat la ko luy bépp dëggat loolu mooy dëgg sàkkuñ ko ci moom de dégg ko Moussa ba mu bëggee jokk yegg si borom bi dañ koo tere woon de mi ngi waxoon lan taraane koo fa Muhammad nag yàllaa ko jegeel boppam wan ko lam kay wan danaa fat dalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa teg si naan ko nag nga xam ne jokk na rek maa kaddabal fa'alu maa raa ñu nit yàlla nee nañu boo ko jegeel toll ni sembe mu jege la diraan am na fu waxee ne maa zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hattaa ahbabtuhu fa izaa ahbabtuhu kuntu lii yëpp moom ñoom sàkkuñ ko ci moom rek moom moo ñu ko defal kon Muhammad bokkul ak yonent yu dëkk ya waaye xeetu Muhammad bokkul ak yeneen xeet ya lamaa daa Allaahu daa'iina li taa'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami kon wa xuliqa insaanu da'iifa yàllaa ngi ñëw ne waxal bi ñu mooy ñu gëm yàlla gëm alquran bu ñu lekk sa alal ci ay caxat ak i neen moo xam riba la déedéet fukk àll jàmbur déedéet carte teg di carte déedéet teg di dem di wëre ku ngay jël déedéet yëpp araam na baaxul lekk alal ci ay caaxaan te alal ñu ko lekk ci ay caaxaan dañ koy lekk ci lu dagan bañ koo lekk ci lu xaraam alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa ñu gëm alquran yaa ayyuhal ladina amanu yéen gaa ñu gëm yàlla laa taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal baynakum seen diggante bil baatil ci neen bil baatil ay bil xaraami sharhan ci loo xam dafa araam ci sariya buñ ci lekk ci aram ci alal riba dafa araam ndax wa ahallal bay'a wa harama riba kon lekk riba araam na fukk alal jàmbur araam na karta di si teg xaalis bañ a jël araam na illaa an takuna lunul dafa nekk ci jaaratan ci yaxam maanaam ci jaayante la ba jël sama bagage di la jaay ngay jënd ñu waxtaan ba juboo loolu moom sariya na ma na ko xantara diñ ci d'accord min kum bàyyi ko ci yéen man maay jaay ñaar laa jëndee fukk lu may jaayee ñeen fukk doon da bëri na sax dara nekku ci
dañoo bañ mu ëpp dem ba man ñetteel la ñuy bañ dégg nga ko ma wax ak yow nga naa man naaw ñeent fukk fay ma loolu dara nekk du riba dara ndax damay jaay ngay jënd ñu waxtaan ba jubóo dagan na alquran nee na wala taqatulu bu leen rey anfusakum seen bopp ni du rey boppam de waaye na rey boppam teg si mooy day toggoo loo xam ne su koy jëf loolu fa koy yóbbu jëmee ko ci alkane mi ngi ci àddina bi togg ay jëf yi bon mooy yàlla fi nekkee mooy yàlla yooyu kay ñu ko yóbbu ëllëg safara rek kon yow yaa rey sa bopp inna allaha naka yàlla kaana nekk na rahiman di aj yërëm bikum ci yéen yàlla ko yërëm doomu aadama yi la wala taqtulu anfusakum borom téere mi ngi net li ne Iisa alayhi salaatu wasalaam da doon tukki ànd ak benn yowul boo xam ne woote na annahu amana bi moom na ne gëm na Iisa ngi tukki ànd ak moom kon mooy bëkk ne ko Iisa bi Iisa jox ko ñetti mburu pour na ko téye bu ñu xiifee man cee lekk yow bi yeru ñetti mburu yi ñuy dem tukki bu sori lool yàgg lool ba mu yàgg rek yow bi lekk benn mburu ba te Iisa bu ko dara mu lekk benn ba dee ba digg bëccëg nag xiif nañ nag ñu toog Iisa na ko andil si ñam bi ñu añ ñu lekk mu andi ñaari mburu te ñetti mburu la ko Iisa joxoon bu ma nee ñaari mburu Iisa na ko ana ñetteelu mburu ba mu ne ko maara ay toog gisuma ñetteel ba de daal di gëñ ci yàlla ne moom gisul ñetteelu mburu ba ñu romb benn kéwél benn koñ beer Iisa na ko demal nga wax kéwél gële na ko wuyul ruuxullaa mu dem ci kéwél bi ne ko yow kéwél bi wuyul ruuxullaa kéwél bi ñëw ba si Iisa tëdd Iisa na ko rayal mu ray Iisa na ko feesal mu fees Iisa na ko daggatal mu daggate mu ko andil matt mu andi matt jëlal sara nga taal mu taal na ko wàjj ko mu wàjj ba mu ñor ñoom ñaar ñu lekk ba suur bañ lekkee ba suur Iisa wax kéwél bi na ko kum bi itbillah dugal ci ndigal yàlla kéwél ko jóg ci ndigal yàlla dem yoonam Iisa wax liwul bi na ko lii kéemtaan woo kéwél bu mu ñëw tëdd sa karam nga rendi fees lakk lekk ba suur na ko jógal bu jógaat mel ne meloon dem ñu kiimaan yàlla Iisa na ko nag maa ne gëñ loo ci ki nga xam ne moo def bii ana ñetteelu mburu ba mu ne ko maa raaytu gisuma ko ñu dem ñoom ñaar ba si benn géej ñu war koo jàll jéggi dem kon ko dem kër ma jibee rek dem ba génn sa jëmaroon diggante boobu yëpp deex la ba kër te yaa nga war dem kër ma jibee taalibe bi njaaxal daal di taxaw Iisa nag na ko waaw taalibe bi na ko waaw ñu nuy jógee fii fii nag kenn du fi jéggi lu gaal du fi nga awu Iisa na ko gëmmal sa bët mu gëmm rek ba mu gëmmee Iisa na ko coppet teg si fas gële boo xool rek nekk ñoom jéggi nañ géej mooy yéemoon si mbir ma Iisa na ko maa ngi lay gëlloo ci ak ki nga xam ne moo ñu defal lii ñu mën a jéggi dex bi jógee tefes bii dem tefes génn te njaaru yéeguñ benn gaal ana ñetteelu mburu ma ñoo ko ñetteelu mburu ma gisuma ñu àndi dem ñoom ñaar ñu dox di dem raw yàgg ñu romb ñetti jóor boo xam ne bu nekk wurus ñetti jali wurus ñu toog ñoom ñaar taalibe bi ak Iisa jali wurus ak leen tiim nag ñu ngi toog dina jali wurus Iisa na ko jali wurus yi ñett lañ koy séddale léegi nag man maa moom benn bi yow yaa moom benn bi ka lekk mburu moo ko mu ne ko àndal leen di akkaltuha man naa ki nga xam ne maa lekkoon mburu ma Iisa na ko toskare ñeel na yow léegi gis ay kéemtaan yëpp nangu woon yow yaa lekk mburu nga gis fi li nga xam ne mooy àdduna rek mu yàlla nga nangoo wax dëgg te moo ne njëkk jàll nag fa la war na waxee dëgg waaye nangu ko de ba demee ba gis àdduna soo doo nangu nag moom la Alxuraan naan wala taqatulu anfusakum léegi ba koy fay nag Iisa na ko jëlal ñetti jël yëpp man dem naa Iisa dem ba ko fa de mu toog nag mënul yóbbu ñett jëli wurus bëgg du jot mu toog rek bëgg du jotee ñetti fàqamaan fekk ko fa mu toog ñu nuyu ko laaj ko waaw looy def fi yow lii lan la moom mu ne lii de wurus la maa ko moom ñu ne ko mu ne waaw nga ray ko
maak moom mooy tax pour garder ko ñett ña jël ko ray ko bañ ko reyee mu nekk ñett jal waaye xoolal ba léegi rek saa ku nekk jël benn def ni bañ xëyee ñu jël seen xat wurus ba dara yónni kenn pour dem dëkk ba jëndal leen ñam ñu lekk ba mu génnee ba dem ñaane des foofu ne bu ñëwee bala ñoo lekk dara nañ ko rek séddee ko ñu ñaar moom ma dem moom nee na ba mu jëndee ñam pare daa jënd tooke poson def ko si ñam ba na bu ñëwee ñoom bu ko lekkee dee moom kese bu jógul si dem noonu léegi nag nga xool nag jënd na ñam wa poson na ko ñëw na ba mu ñëwee gars yi lekkuñ de dañ ko rey pare kanamam dee na léegi ba def ñoom ñaar ñu ne nañ lekk ba suur suñu pare doo ko séddoo ñu lekk dee ana kan moo ko jëriñoo kenn jëriñoo ko Isa dafa soxlaam ba ñëwaat rombaat fekk ñëpp ñi ngi tëdd wala ñoom ñeent ñi ngi tëdd ci wetu jalu wurus yi kenn mun ci dara kenn jëriñoo ko alquran ne kon wala taqatulu anfusakum nii ñoom ñooy ñi nga xam ne dañoo rey seen bopp dégg nga ko mooy lan topp àdduna rek loolu baaxul alquran ne wa may yafal képp ku def zalika loolu ñu tere udwaanan ngir nooneel udwaanan ngir jéggi dayo mooy jéggi lu dagan jëm ci lu araam wa zulman ak tooñaange fa sawfa nuslihi xaals nañ ko jaaral mooy lan xaal sax nañ ko dugal dañ koy dugal naaran safara woo xam ne dana lakk ko bu ñoo xam su biir safara sax wa kaana nekk na zalika loolu yasiiran di yomb lool xam ne jaam bi mooy yàlla ëllëg yàlla jël ko lakk ko loolu yomb yàlla lool la sax teg si yàlla nee na in tajtaniboo kabaayira maa tunawna anhu li wax mooy jaam bi su teetee bàkkaar yu mag yi yàlla fa koy jéggal bàkkaar yu ndaw yi du dul jéggalu bàkkaar yu mag yi jàngoon nañ ko mooy lan sab'ul muubiqaat mooy lan bokkaale yàlla du ko baale ak ban su bokkaale bàkkaar yu mag yi dënge ay ñaari waajur baaxut ak ban rey bakkan bi xayri xaq ak lan lekk àllu riba ak lekk riba ak lan lekk àllu jirim ak lan xas asi góor soo xam ne dafa sañoo mooy jigéen bu fegu lool mu dégg ko baax lool nga sànni baat bu ñaaw ca moom ak lan daw bi sab xare yii mooy bàkkaari mag yi boo ko bàyyee bàkkaari ndaw yi yàlla mën na la koy jéggal lu dul nga koy jéggalu alxuraan naan in tajtanibu dem teen ngeen in tajtanibu new wat nduk ngeen kabaa'ira maa way maggi bàkkaari la nga xam ne tunhawna tereef na leen xam ci moom rey nit ak jaaloo ak sàcceeg yu mel ni ko noonu def naa baas nee na bàkkaari mag yi des na ko liim di ko liim ilaa sab'a mi'at dégg nga ko jëm ba mat juróom-ñaari téeméer ci ay bàkkaari yu daw yu mag sañ ko teetee nu kaffir dañu kafaara ankum walis leen sayyi'aatikum seeni ñaawteef sa ngeen teete yu mag yi de ñu bàkkaar leen ñu baal leen bàkkaar yu ndaw yi lu dul ngeen koy jéggalu yemuñ ca de wa nudxilukum daañu leen dugal madxalan dugwaay boo xam ne kariman bu tedd la lan mooy mudxalan kariman ñu ne huwal janna loolu mooy aljana de dégg ko kon buñ teete bàkkaar yu mag yi yàlla baal yu ndaw yi teg ci mu jégal suñu ñaawteef teg ci yàlla may ñu ci mbaaxam dugal ñu aljana ëllëg inna allaha yaxfiru saqaa'ira bi tinaabil kabaa'ir yàlla dana baale bàkkaar yu ndaw yi waaye nag ci sabab teet bàkkaar yi nga xam ne mooy yu mag yi wala tatamannaw bu leen mébét maa faddala la gënal na ko allahu yàlla fii ci moom baadakum lenn ci yéen ala baadin ci kaw ñenn yàlla def loolu moo jël ñenn gën a leen ci kaw ñenn ñenn mi ngi wàcc ba nga xamee ne musalamata wax naan aka neexoon ñu nekk ay góor laytanaa kunnaa rijaala aka neexoon ñu nekk góor di jihaad ndax ñu am yoolam koy jaar waaye ñu ay jigéen lañ duñ jihaad ñay jaar nag yool bala yàlla dël duñ ko am ñun duñ dee ci xare duñu am yoolam sahid waaye aka neexoon ñu nekk ay góor waaye yàlla na déedéet wala tamanaw maa fadallaahu bi ba'dukum ala ba'din bu leen di mébét
la nga xam ne yàlla moo ko gënal lenn ci yéen ca kaw ñenn ña yàlla gënal góor ñi ci kaw jigéen ñi ci wàllu dem xare ak yu mel ni ki noonu jigéen demul xare li rijaali nasibun maktasabu yàlla xamal ko nag góor lu mu fàgg def ko ci lu baax yool moom la ñeer moo xam jiyaar la ak lu jiyaar waaye jigéen nit am na cër ci lépp loo xam ne fàggu na ko ci topp jëkkëram wattu boppam ak yu mel ni ki noonu moom it yool boobu ñeel na ko alquran ne li rijaali ñeel na góor ñi nasibun cër nasibun yool min maktasabu ci la ñu fàggu lañ jëf ci lu baax fàggu ko ci lu baax ci wàllu jiyaar ak lu nekku jaar yool boobu la cër boobu ñoom la ñeer wala di saa i ñeel la jigéen ñi nasibun cër mi maktasabna ca la fàggu nañ ko ci topp seen jëkkër yi ak lan wattu seen bopp ndax dañ ne texey doomu aadama ñetti xaaj la am na texe goo xam ne saadu nafsi la maanaam texe goo xam ne fa di bakkan la kon muus yeewu am xam-xam dégg ko fegu jàmbaar tabe yooyu yëpp jëkkalo yoo xam ne dafay aju ci nafsul insaan bi am na boo xam ne moom badaniya moom ci rabi la aju comme lan wér bu du fan ak yu mel ni ko noonu am boo xam ne xaariji la comme lan bëri njaboot bëri alal ay xarit yu baax yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne xaariji la waaye yëpp texal si doomu aadama bu ko amee wasalullah min fadli danga dañoo bëgg ko feesi ku ne nga taxaw ñaan yàlla ci ay gëneelam moo nga yu tax defee kon ñëpp kenn ku ne ci ñun soxla bu mu am na ko yéene mu ñaan ko yàlla mu door a jàll ñaan yàlla na ko ne suñu koor yu ñëpp wasalu ñaan leen allah yàlla wasalu laaj leen allah yàlla lan lañ koy laaj min fadli ci gëneelam moo ko moom de te moo na ñaan leen ma may leen kon dañ koy ñaan mu may ñu dañ koy ñaan lan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bu ñu yàlla may kay ñu am gëm yàlla aajo bu ñu am mu fajo da koy feet dell ak ay milliards yamal xiyaam bu ñu dee ba dekki mu may lan aljana fekk ñu fi lan safara doo koy mucc nañ inna allaha naka yàlla kaana nekk na aliman di aji xam bi kulli shay bépp mbir ki nga xam kan la yàlla mooy ki nga xam ne mooy alim bi kulli shay léegi nag yàllaa ngi jàngale ba léegi lu wax ne moo xam góor la moo xam jigéen la ñoom ñëpp ñun yàlla ñu leen defal ay way méngoo ñoo xam ne buñ dee bàyyi fi dara ñoom ñoo moom loolu ak ñi nga xam ne da ngeen a fas laan teg ñoom kóllëre ndax bu njëkk mooy bi gàddaayee da Madina fekk fi waa Ansaar añ doon gëñu lante nga jàpp ne gëñante ak moom ne ko man kat sa xaree sama xare sa ndimbalee sama ndimbal sa jàmmee sama jàmm su ma dee danga may doon soo dee ma doon la ngeen wóolut ak loolu su dee yaa koy doon bu la jëkkee dee nga jël juróom benn alalam dañ koy jox yow it soo ko jëkkee dee jël sa alal xaaj ko juróom benn ñu jox ko waaye loolu alxuraan moo ko folli ci lan wa ulul arhami ba'duhum awlaa bi ba'din moo folli li ñu bëgg a jàng alxuraan ne wala kulli ñin la képp kenn ci góor ñi ak jigéen ñi jaal naa def nañu yàlla ma waalee way méngoo yoo xam ne dañ leen koy jox mimma taraka mimma tukkee sa alal ja nga xam ne taraka bàyyi na ko alwaalidaani ñaari waajur yi mooy na rek bàyyi na ko bàyyi wal aqrabuuna ak jigéen ñaale lañ bàyyi góor am na fa cër jigéen am fa cër mooy jigéen ñi góor ñaar jigéen benn wala diina ak gaa yi nga xam ne xaqadat faslante ngeen ay maanukum seen i ngëñ ngeen a gëñ laan ki mën a jaay ngeen dimbalante doonante kon nag ñooñu fa aatuhum jox leen nasibum seen cër ci miraas ma mooy lan suuf ba ñoo ko moom inna allaha naka yàlla kaana nekk na shahidan di aji seede ala kulli shay bépp mbir yàllaay seede bépp mbir yàllaay fekkee bépp mbir yàllaay yër bépp mbir kon nag loolu moo am bu njëkk waaye ba yàlla ñëwee wóoru arxaam borom mbokk meen baadum ala baadum lenn ci ñoom ñoo gën a yey ñenn ña ci lañ follee ay bi nag léegi nag li tax a ñëw ay bi bëgg jàng nii mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa dañuy wax naan ana Saad ibn Rabi
dafa jëloon ak jabaram mu pes jabar ja ba mu pese jabar ja ñëw si yonent bi jàmbale ko na ma sama jëkkër kat Saad ma doon wax ak moom rek mu pes ma léegi la yonent lan la bëggoon mooy lan daa bëggoon a woo Saïd ba mu ñëw mu wax ndaw si fayo loolu la bëggoon a àtt ba yàlla wàccee ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yonent bi ne aradna amran wa arada Allahu amran wala si arada Allahu xayr namoon naa dara mooy lan wax soxna si woo jëkkër mu ñëw mu ne ko pesal sa pes nga fay waaye loolu laa namoon waaye yàlla nam beneen mbir mu bokkut ak loolu la yàlla nam nag mooy li nga xam ne moo gën foofu kon ñu xam ne diggante jabar ak jëkkër amul fay déedéet ma daga loxo ba day fayu déedéet amul loolu alquran ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa añ naan góor ñi alquran ñaari aaya moo leen ci dàqal ne ba ci njëkk mooy ba alquran naan fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa aaya la boo xam ne ne góor ñi bëgguñ ko lool beneen aaya mooy lan ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa aaya bi it góor ñi bëgg nañ ko ar-rijaalu góor ñi te mooy jëkkër yi qawwaamuuna way taxawee lañ ci jubbanti ci jiite ci digle ci ñan alna ci jigéen ñi kon jigéen góor bi nga xam ne mooy jëkkëram moo koy jubbanti moo koy jubal moo koy dundal moo koy woddu lépp mu la war ñu ne ba léegi day dellu si waajur it waajuru góor moo ti mooy jubbanti njaboot bi moo xam góor lañ moo xam jigéen lañ waajur bu dee bokk bu góor ba nekk di mag ca kër ga mooy jubbanti mag ña rakk ya moo xam ay góor lañ moo xam ay jigéen lañ moo leen war a taxaw kon ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa góor ñi mooy jëkkër yi ñooy way taxawee ak jubbanti ak jiitu ci ñan ala nisaa yi ci jigéen ñi bima fadlallah ci sababu la nga xam bima fadala ci sababu la nga xam ne gënal na ko allahu yàlla baadahum lenn ci ñoom ala baadi ci kaw ñeneen ña yàlla gënal góor ñi ci kaw jigéen ñi ci xam-xam ci xel ci wilaaya ci nubuwatu ci risaala yépp ci ñoom la ko yàlla def waaye def ko jigéen ñi ma anfaqu ak sababu la nga xam ne dal ñu ko dundale min amwaalihim tukkee seen alal jigéen ne góor mooy jël ci alalam takk jigéen dam ko can jël ni matériel indi bu ñëwee góor mooy dundal góor mooy woddu góor mooy dëkkal mooy dëkkoo kon kay kii kay mooy yoo nekk koo xam ne mooy taxawu ndaw sos mooy yoo nekk ak jiitam kon jigéen du nekk borom kër jigéen bi jiite moo xam jabar la ak muy doon moo xamee ni yaay mu nekk ci ab kër jiite déedéet borom kër ga na nekk doom ci yow sax moo war a nekk borom kër ga waaye jigéen nekk borom kër alquran ne fa saalihaatu jigéen ñi yiw ñi war a way yiw ñi ci jigéen ñi xaanitaatu ñi way topp seen jëkkër yi ñi nga xam ne aafidaatun way wattu lañ seen bopp lil xay bi ñeel fàddu seen jëkkër yi bi maa ca la xam ne afida wattu loo na ko allahu yàlla jigéen bu yiw bu baax buy topp yàlla mooy koo xam ne day wattu boppam bu fa jëkkëram nekkul wala moom moo fàddu moo xam wala jëkkëram moo fàddu moom day wattu boppam kooku mooy jigéen boo xam ne jigéen bu baax la mooy almaratu as-saaliha jigéen bu yiw day topp borom këram def ay ndigalam déem bàyyi ay teram wattu boppam wattu àllu jëkkëram teg ci nag jigéen boo xam ne nag lii nekkul ci yow nekkul la almaratu saaliha wala ngaa yiw donc da ngay topp yàlla ba pare nag topp sa jëkkër nag boo pare nag wattu sa bopp teg si nag wattu sa àllu jëkkër ba di ko yàq ndax kat alquran nee na dégg sax yonent bi nee na kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kon borom kër gi ca këram nga xam ne sàmm la imaam la jàkka ji bu muy kasaa naka noonu dañ daara ba noonu musa ba noonu ñoom ñëpp ku ci nekk ak càmm nga caaw kay la tax nga sàmm ko na nga ko wattu soo ko wattuwut yawmal qiyaam yàlla dana la ko laaj walaati taqaafuuna nusuusuhunna alquran a ngi ñëw na jigéen ñi nga xam ne ñoom bu ñu demee ba nga xamee seen borom kër yi ragal nañ ci ñoom ak mooy kat dañoo feeñal mandarga yi mooy dañuy génn waxtu xam ne waxtu génn ba duñu tàggoo kat teg ci nag fay dem
xamoo ko waxuñ la ko bu ñëwee na nga ko ñëw ba sa biir nga waar ko ne ko kat aw jaba alayki taati yow xamal ne yàlla fa waral ci yow nga topp moom muy sa borom kër yàlla fa waral ci yow nga topp samay digle bàyyi samay tere bu jëriñee baax na loolu lañ bëggoon boo waaree nag waaruwut bu nga nee ba tëdd alquran nee na tong ko ci tëdduwaay mooy lan bu ko faale bul wax ak moom bu ko toog bàyyi ko noonu boo ko defee noonu ay fan gis na ki kat jàjjee ko na lam nekkoon ba na ko nga ba loolu fekkee gis nga ne bawu ko nga muñ bawu ko wutal yar nga dóor kon dóor moo mujj da ngay waar bu jërëñut nga tong ko ca lal ba gàddaay ko bañ koo faale ci buntu lal ba su nanguwut su jàjjee ko nga dóor a wut yar nga dóor ko dóor boo xam ne xayra mubarahin dóor bi feeñal yàq dam bu cër daf dara da nga ko dóor te yaram ba bu mu yàqu daf dara loolu alquran wax naan walaati jigéen ña nga xam ne taxaafuuna da ngeen ragal nusuusahunna seen ak mooy ñu génn wala ñu ñoo feeñal mandarga ni kii daal ci ak mooy yàlla ne xamu ko ci dara nag kooku fa'id jigéen ñooñu fa'iduhunna na ngeen leen waa ragal leen yàlla xamal leen yàlla wax bu jërëñut wahjuruhunna ngeen tongu leen wahjuruhunna tongu leen fil madaaji ci tëdduwaay bu ñëwee ba tëdd bul leen faale bu ñëwee lii nga jëm na leen loolu yëpp ab xeex la ca bu jëm si dara wadribuhunna ngeen dóor leen dóor a mujj te ñun dóor nañu njëkkee dóor moo mujj da ngay waar bu jërëñut nga tong bu jërëñut nga dóor yoo xam ne du damm ab yàq du ñëwee ab yàq nag alquran nee na fa in ataanaakum dem topp nañ leen nag dégg mu fa in ataanakum ndem topp nañ leen da ngaa waar mu ne ma waaru baax da ngaa tong mu daal di jàjjee ko baax bu yëg maanaam boo waxee bii mu nangu bul toog maanaam boo waaree mu waaru bu ko toog bu waaru nga tong ko mu baax bul dóor kon fa in ataanakum ndem topp nañ leen fala tabaqu bu leen sakku alayhinna seen kaw ñoom jigéen ñooñu sabiilan benn yoon da ngaa waar mu waaru kay waaye loo toogee looy dóoree soo defee yaa ngi tooy inna allaha naka yàlla kaana nekk na aliyan di aji kawe kabiiran aji màgg yàlla ku kawe la ku màgg la léegi mi ngi wax ci diggante ñaari way dencante bu dee ba nga xam ne ñoom ñaar ñu ngi ci ay problème yoo xam ne ñoom ñay sëy ëpp na leen doy fi ñu toll mënuñ ko réglé nan lañ war a def bàyyi daka mayoon fekkee man fa wala moom mi nga xam ne bu fekkee mayu ko la ko bàyyi loolu keneen nañ ko mu ñëw kilifay borom kër gi ko defee góor gi su ko defee jigéen ga fekkee bàyyi ma ko mayoon ñu woo ko fekkee fa ko bàyyi loon keneen kam ka bàyyi loon ñu woo ko ñoom ñaar bu ñëwee waxtaan bu fekkee ñu bëgg a defar yàlla mi ne diggante boobu dana xéwal dara baax bu fekkee rek dañoo bëgg li nga xam ne moom mooy teqale ba tey ñu teqale ndax ñoom ñaar fi ñu toll nii kilifa yi tey bi ëpp na dayoo ñoom ña ko yoroon ñoom ñooy waxtaan mu la alxuraan naan wa in xiftum dem ragal ngeen wa in xiftum dem xam ngeen ay alimtum shiqaaqa wuute baynihima si diggante ñaare way dencante mooy diggante jëkkër ak jabar wuute dox na seen diggante ba fi mu toll nii ñoom seen am tey doxatul defar ko yombatul ñoom ñaar na xam nañ loolu kon fa ma asu yónni leen xakk man attekat mu na muslam góor gu maano min ahli tukkee ci ñooñu jëkkër ji waa k man ak góor gu maano mooy ki nga bàyyi la woon min ahliha tukkee ci ñooñ ndaw si nañ indi ko mayoon fee ci góor ci wàllu góor ga indi ko mayoon ci wàllu jigéen ga ñu daal leen teg ñoom ñaari bàyyi yooyu ñu waxtaan léegi nag alquran ne in yurida ndem namm nañ ñoom ñaari attekat yooyu in yurida ndem bëgg nañ ñoom ñaari attekat yooyu islaahan ak yiwanal yoo feqo dana dëppale allahu yàlla baynahuma seen diggante ñoom ñaar kon nekk ñu defar sëy saaw leen defar taxee jóg moo ñu bëgg a defar te yàlla rek tax sëy bi daan defar waaye buñ jugee defar ga taxu leen jóg du mas a defar yàlla mel ne buñ bëggee yiwanal rek yàlla ëpp leen ci loolu moo leen bëgg yàlla fasay ànd ak ñoom bu ñu waxee jëkkër ja mu wàcc ñu waxal ndaw sa ñu wàcc ñu boolaat sëy ba ñu ànd dem waaye buy ñëw nag ak xëfër ñii dañoo xamadi ñaari ko yoo xam ne kenn mënu muy sot mënum dara
dégg nga ko fekkee loolu la ñii sëy bi dañ ko tasam mu ñu mu gën ko yow defar kon bi mën a sotti waaye nag bu jógee pour xéwénal moom xam ne kat beneen laa mi ñëw dëkk léeg-la ñu jotee te ñaar ñu bokk teen ñooy lancé ay goj loolu la ñu wax ñu xam ne kon ñii seytaane dugg seen diggante te ñaari gone lañ xamaguñ lu bëri wala sax ñaari mag lañ waaye seytaane ma dugg seen diggante nañ dem rek defar xam ne que yéen a bokk naa mag nangam yéwénal ba mu baax saa yu bëgg yàlla fekk si la ci loolu inna allaha naka yàlla kaana nekk na aliman di aji xam xabiran ci aji dañ kumpa mooy xam na li si biir sëy ba xam na li si biti sëy ba ñun nag li si biti lañ xam li si biir mu xamul ko dégg nga ko bari na koy wéram sëy li si bit la xam ne li si biir xamu ko waaye yàlla moo xam ne yëpp nag yàlla ñuy jàngal nag ay mbir yi muy jàngale fii dañ ne képp ku ko def ku ne yow sa diggante ak sa jabar du am problème fekkee jigéen la yëpp su koy jëfee diggante ak jëkkëram du am problème mooy lan wéete yàlla kese di ko jàmm bañ ko bokkaale dégg nga ko ak lan rafetal jëmee ci ndey ak baay ak lan rafetal jëmee ci borom jege ñaale ak lan rafetal jëmee ci jirim ak miskiin ak sa dëkkandoo boo xam ne yéen a bokk benn famille wala dëkkandoo boo xam ne yéen a dëkk waaye da nga ñëw sori woo bokkul askan ak sa àndoo ci tukki ak lan doomu yoon mooy koo xam ne ibnu sabil la dañ ne ñii ak koo xam ne yàlla moo jël ak moomeelam def ko sa loxo ñii nga rafetal jëmee ci ñoom kuy def ku ne yow nee neen yow sa diggante sa jabar doo am problème alquran nee na wax bu du jaamu leen allah yàq wax bu du wéetal leen allah yàq nañ wéetal yàlla kase jaamu ko moom ko dong ñu wax ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kon duñ jaamu leen lu moom wala tushriku bu leen bokkaale bii ak yàlla shay'an dara ndax lu tax mooy bokkaale képp ku ko diyaale ku ne sa jëmuwaay fan la dëkkuwaay fan la safara kase inna allaha la yaghfiru ay yusraka bi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha kon baaxul wa ngeen rafetal bil walidayni ñaari waajur yi ihsaanan ak rafetal kon nit ki daa war a rafetal ci ñaari waajuram ci nooy ci moom baax ci moom di ko dimbale di jënd yére di ko jox dégg nga ko wàccee ko jël ba yu mel ni que noonu boo amee njëkk ko sax jëndal ko jox ko lii yëpp lu mu ci mën na ko defal lu mu soxla nawet la jiw la soxla jëndal engrais soxla jëndal daa bëgg ko saareel jëndal lépp lu bëgg def ko lii bokk na ci li nga xam ne yàlla moo ñu ko digal wa dil qurba wa bi dil qurba ak borom ak jege ñaale wala wa rafetalal ay wa ahsinu bi dil qurba rafetal leen jëm ci borom ak jege ñaale koo xam ne yéen a bokk benn famille sa jege ñaal la sa baay tax la sa mag la sa rakk la sa nijaay la sa tantan bàjjen yëpp ci yam rafetal jëmee ci ñoom wal yataama ak jirim yi ay wa ahsinu al yataama rafetal leen jëm ci jirim yi rafetal ko ci jirim yi kasa amul ila dégg wal masaakiin ak miskiin yi mooy ñu ñàkk ñi te mënuñoo laaje ñooñu rafetal jëmee ci ñoom wal jaari ak dëkkandoo boo xam ne dil qurba borom ak jege ñaal la yéen a dëkk pare waaye yéen a bokk benn famille kon kooku it na nga rafetal ci moom jëmee ci moom sàmm ci moom aqu dëkkaale sàmm ci moom ak mbokk ak jege ñaale wal jaari ak dëkkandoo al jun bi aji sori mooy koo xam ne da ngaa dëkkandoo moom ci wàll waaye nag moom bokkule li nga xam ne mooy aw askan ba tey kooku rafetalal jëmee ci moom ci wàllu dëkkandoo ba wa saahibi ak àndandoo bil jën bi ci wàll bil jën bi ay fi safari rek yéen a bokk àndi tukki na nga rafetal ci moom it mu rafetal jëmee ci yow yéen a bokk benn métier bokk place bi di liggéey moo xam tailleur la moo xam leneen la na nga rafetal jëmee ci ña nga bokkal métier ba ñooñu bokk ñu rafetal jëmee ci yow moo xam yéen a bokk daara ja di jàng baa ngeen di jàngale ku nekk ci yéen rafetal jëmee ca mbokk ma morom këyit rafetal jëmee ci yow yéen a bokk ci jàkka ja di julli kenn ku nekk na rafetal jëmee ci mbokkam muy rafetal jëmee ci moom yéen a bokk kër ga di ay wujju bu nekk na rafetal jëmee ci mbokk ma moromam it rafetal jëmee ci moom bu luy amee kenn du soode sa morom waaye bu nekkoon ne ko soode ñu soode la soode léegi mu jeex de waaye jigéen bu soode kenn du ko soode waaye ba mu soodee jël diwlin bu tàng
sotti ko moroom mu jigéen li moo def rek mooy lan tàngal jëli bu tàng comme moom sotti ko rek bu loolu amee rek léegi ñu bàyyi ndax wala ko fekk saa fi xayaatun yaa ulil albaabi wabni sabili ak musaafir mooy doomu yoon mooy ko am musaafir dëkk fi jógee Mali ñëw fii wala beneen dëkk kooku ne rafetal jëmee ci moom dégg nga ko bu jógee fii def Espagne ñooñu leneen war mooy lan ñu rafetal jëmee ci kooku leen wa ma malakat ak la moom na ko ay maanaam seen ndeyjoor dégg nga moom ci ay jiibéer wala lan ay bàyyi la ak leen bokkul yooyu yëpp yàlla moom loola ko bu mu ci dara nag yàlla moo la ko moom lool nanga rafetal jëmee ci ñoom inna allaha naka yàlla laa yuhibbu du bëgg man kaana képp ku nekk na muxtaalan di réeréeru muxtaal ay mu tekk biral kuy puugarewu dégg nga ko kuy mag ngan la ngam lu kon di réeréeru kooku yàlla bëgg ko ndax rëy yàlla mooy ko jogoo rëy ci la yàlla la képp ku ko xëccul moom yàlla jàppale xëcc ba ci moom sànni safara koo xam ne muxtaalan aji réeréeru la fa xuur aji puugarewu la day puugarewu ci kaw nit ñi ngir lan yàllaa ko jox alal may ko àdduna lu si biiram tax muy puugarewu jàpp moo gën ñi gënul kenn ndax fañ boo war a la bawoo lañ doon la doon dawul dara fu mu jugee nut fa la bu jugee nekk ab toog ma boo xam ne fu mu tax nga raxas ko teg ca muy dund yéeno ay sobe ci biiram lan may génnee kenn du ko génnee si jàkka ji kenn du ko génnee si biiram nekk fu koy génnee ca cabinet ya dégg nga ko gannaaw ga lii mu di nekk am mi dara lay mu di nekk kon kooku lan la réeréer am ci àdduna bi alladina mooy gaa yi nga xam ne yabaxaluuna dañu nay wa ya'muruna dañu digal annaasa nit ñi bil buxli ci nay dañoo nay pare digal nit ñi ak nay dégg nga ko loolu de baaxut wa yaktumuuna danañu nëbbu maa aataahum la jox na leen ko allahu yàlla min fadli ci ngeen dem mooy ñi nga xam ne dañuy nay yemuñ ca pare digal nit ñi ak nay la leen yàlla jox na ñu koy nëbbu ci ngeen moo xam nga ne loolu xam-xam boo ko bu la ko yàlla joxee pour ko nëbb képp ku yàlla jox xam-xam bu bëri mu tuuti nga nëbb ko yemal xiyaam laab bu ñu lay laabee safara lay bàyyi ko ñu laabee la ko pare dàq gi jëm safara alal ku yàlla jox ku ne bu si nay boo ci war a joxe azaka joxe ko war a dimbale miskin yi faqiir yi dimbal leen loolu la alquran wax kon alladina gaa ñi nga xam ne yabxaluuna danañu nay wa ya'muruna dañu digal annaasa nit ñi bil buxli ci nay ñoom nañoo nay pare digal ñi ak nay fa ngeen di joxe ngeen di ñàkk loolu amul de joxe fay yokk waaye di wàññi wa yaktumuna dañu nëbbu maa aataahum la jox na leen ko allahu yàlla min fadli ci ngeen dem ci xam-xam ci alal ci daraja wa aatadana dañu préparé ñu yàlla lil kaafirina ñeel yéeféeri lil kaafirina ñeel way wedd ñi lan la leen préparé adaaban mbugal moo xam ne muhiinan borom ak doy dina mbugal mu doy di lool da yàlla xadoo di nga préparé ñi nga xam ne ñooy way wedd yàlla ñi ak ñi nga xam ne dañuy dundle sa alal ngir naan diw moo baax diw mën a joxe duñ ci am dara dul loolu ñoom it duñ xam ne yàlla préparé na leen mbugal moo xam ne mbugal mu doy dina walladina ak gaa ñi nga xam ne yunfiquuna dañu dundale yunfiquuna dañu saraxe amwaalahum seen alal fii annaasi ngir gistalu nit ñi daneen saraxe di joxe di dundale lépp pour lan la pour gistal rek di naan diw aka mën a joxe diw aka tabe diw aka mu jeex loolu nag lu sarawee ñàkk yàlla du la fay dara ci loolu ndax jëfoo ngir moom boo taxoon ngay jëf nit ñi wax nañ ko jeex na wala yuminuuna duñu gëm billahi ci yàlla wala bil yawmil axiri du caageen gis mujj ba gisuñ gëmuñ yàlla gëmuñ alaxira mooy naafiq yi ak ifir màkk yu bon yooyu la wa man yàkkun képp ku nekk na a cheytaan xarinan di lënkaloo xarinan di àndaloo ñeel fa saa a bon na xarinan àndandoo boobu la àndoo bu gën a bon ci àndoo yi mu ànd ak seytaane baaxut dégg ko fu mu toll fa lay digal loo xam ne lu bon la di la ragal loo li nga xam ne mooy def lu baax dépasse yoon yàlla fu la ko ragal loo ndax lan fa lay wax boo joxee da ngay ñàkk wa ma saa alayhim dégg di leen lor dégg ko ay laa dara alayhim loolu kasa la
wala boo neexee nga ne ma saalim ana lan la lay wàññi law amano buñ gëm billahi ci yàlla wal yawmil aaxir ñu gëm bis bu tuba lan la lay wàññi buñ gëmoon yàlla gëm yawmal qiyaam wa anfaqu ñu dundale wa anfaqu ñu saraxe mimma razaqnaahum tukkee ci lenn la ñu wës mimma razaqahum ko tukkee ci lenn ci la nga xam ne wasagal na leen ko allahu yàlla kon lu mu la ñuy wàññi lu mu la ñuy lor dara kon loolu mu la ñu waroon def lu mu la ñuy lor dara kon boo waxee it laa dara ali baax na mooy du leen lor buñ gëmoon yàlla gëm yawmal qiyaam dundale li nga xam ne yàlla dundale ci li nga xam ne yàlla moo leen ko wasagal wa kaana nekk na allahu yàlla aliman di aja xam bi ci ñoom yàlla damay ki nga xam ne mooy xam inna allah te yàlla it dana leen fay lépp loo xam ne jëf nañ ko inna allaha naka yàlla laa yaslimu tooñ kenn misqaala zarra lu toll ni pepp zarra ñu ne mooy dina tuuti nam la ñu ne déedéet pepp suuf bi ba wax xaajee juróom-ñaari xaaj juróom-ñaareel ba nga xaaj ko juróom-ñaari xaaj juróom-ñaareel boobu boo defee lu toll noonu ci lu baax da nga ko gis boo defee lu toll noonu ci lu bon da nga ko gis ndax yàlla lu toll kenn lu toll ni pepp sara nga def ko ci lu baax mu nëbbal la ko nga def ko ci lu bon nga def ko ci lu baax dégg nga ko mu wàññi ko déedéet nga def lu bon lu toll pepp sara mu la ko yokk mu ëpp ko déedéet yàlla lu toll moo tax yàlla lu toll ni pepp sara wa in takku ne nekk na loolu mu def pepp sara boobu nekk lan xasanatun yiw xasan mu rafet yu daa'ifuha dana ko ful bu bàyyi ko ci fukk jëmbalan juróom-ñaar téeméer jëmb ila masha Allah bu fekkee lu tuuti loolu boo ko def ci lu baax yàlla koy ful bu fekkee benn la bu fay la ko fukk baalan juróom-ñaar téeméer baalan juróom-ñaar junne bu fekkee ku nekkul màkk nag jëf yii fu def benn fukk day fekk jëf yi nekk fu dul màkk waaye màkk moom benn jëfam junne lay doon dégg ko bokk tolluwul ak fii kon yàlla mooy ful wa yuuti dana jox ko min la dunhu tukkee fa moom dana ko jox da jël ko fa moom yàlla ak ful la boo xam ne ak ful bu rëy la ajara yool boo xam ne aziman bu màgg lay doon mara yawmal qiyaam ñu ne yónni ne ndam ak sion daaw yi ak wolu yàlla yi ak borom xam-xam yi ak ñenn julli yi ram ba mu yàgg na yàlla ne lam yabqa illa ana wa ana arhamur rahimin léegi nag ñi ramu nañ pare yonent yi ramu nañ sohdaaw yi ramu nañ awliyaaw yi ramu nañ ulamaaw yi ramu nañ almu'minuun yi ramu nañ léegi sama ramu ma yàlla moo des te man kat maa gën a mën a yërëm képp ku yërëm naan leen xool leen safara képp koo xam ne nekk na ci xolam ba lu toll ni misqaala diinaar ci gëm yàlla génnee def kon nit ki bu amee ak gëm yàlla sax mu ko safara lam tool su ko yàlla dumaalu tool noonu pare dañ koy génnee jëfoon na lu baax bëri wutool dégg ko jël ko nag yóbbu aljana yàlla na dem leen safara ngeen xool fa képp koo xam ne def na lu toll ni bépp sara ci lu baax génne na dugal aljana gaa yi dem safara génne fi nit ñoo xam ne nit ñu bëri ñoo xam ne seen lu baax seen la mën na ko ëppoon waaye def leen lu baax ñu jël leen dugal leen aljana waaye wa yuuti min ladunhu ajran azima alquran ne fa kayfa idaa jama'naahum fa kayfa naka seen mbir idaa ji'naa ne dikkal ñu yàlla min kulli ummatin ci bépp xeet fi shahidin ci aji seede xeet bu nekk am na ku koy seede bu ay yonentam wa ji'naa ñu bika ci yow Muhammad shahidan ngay aji seede ala haulaay ci gaañ yi xeetu Muhammad ñooy seede yeneen yonent yi bu leen seede pare ñoom ndax maanu nañ mën nañoo seede ku seede loolu Muhammad ñu ne ma xiyaam xam nga yonent bu yàlla njëkk a yónni mu indi sharia mooy noonu la ñu waxoon mu yàlla njëkk a taxawal na ko noon ndax Jibril jotal na lañ ko waxoon mu ne ko ceen andi na ko noon na waaw andi naa ko ñu ne noon ndax yow la la Jibril indi loolu jotal ko saw nit mi ne waaw jotal naa ko ñu ne waaw yéen nit noon ndax noon jotal na ñu ne ko déedéet ñun maa jaana min bashirin wala nadir ñun aji bégle ci aljana gisuñ ko aji xupp ci safara gisuñ ko yàlla ne yow noon léegi kan mooy seede noon ne ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay seede ndax ñooñu nga xam ne alquran wàcc na ci ñoom alquran jooju moom tudd na sama woote sama nit ñoo ne xeetu Muhammad
ñu leen seere leen yéene seere ñii ñu ne waaw ñu ne yéen Noohan moo leen jiitu jamono fuuf da ngeen koy seere de ñu ne waaw alquran yàlla mu wàccee ci Muhammad alquran ñu jàng ci mu naan inna arsalna Noohan ila qawmihi ñu jàng loolu ñu xam ne kon Noohan man yónni woon ci aw nitam jotal na ko ñoo ni Muhammad nag na ko nag yow yaay seede saw xeet ndax ñoom ñooy ummatan wasatan ndax kat ñooy xeet bu digg dóom bu maanda bi ndax maanoon nañ bañ mën a nangu seen seede maa mel ne waaw maanoon nañ kat yàlla doon nangu suñu seede nee na ñoo yonent bi Jibril dafa ñëw na ko yàlla digal na la nga dem ci Ubay ibnu Kaab mu jàng alxuraan nga koy dem yonent bi yëpp ci Ubay ibnu Kaab mu ñëw mu ne ko Jibril nee na yàlla digal na ma ñëw ci yow ngay jàng alxuraan ngay dem mu ne ko waaw sama tur la wax mu ne ko waaw waaw ma ngi ko waxee loolu nag Ubay nag dafa kontaan waaye mbég dafa ànd ak jooy ndax kat ku yàlla naan Muhammad demal ci moom muy jàng ngay dégg loolu mbégte la ko kontaan na waaye nag ma ngay jooy yoo xam ne jooy mbégte la mu commencé Baqara mu commencé comme sourate Nisaa njël bi sax la commencé di jàng yaa ayyuhan naasu di jàng ba si wa ji'naa bika ala haa'ulaa'i shahiida yonent bi donc ma ngay dooteeku di jooy rek wa qaalu hasbuka doy na dégg nga ko mu daal di bàyyi kon yawmal qiyaam xeetu Muhammad ñooy seede yan xeet yi ñun tam moo ñuy seede yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ji'naa bika ala haa'ulaa'i shahiida yow misin korop bis boobu la yawmal qiyaam yawaddu dana ngéeju alladina gaa ña nga xam ne kafaroo wedd na yàlla wa asaw mooy nañ arasula ndaw la mooy yonent bi wedd na yàlla mooy ay yonentam da leen ngéeju da leen mébét lawtu sawa aka neexoon yemoo bi ci ñoom al ard suuf xam nga nit bu demee bay mébét di bëgg nekk suuf moom naa noo yàqul kaafiru yaa laytanii kuntu turaaba yawmal qiyaam dañ dem yàgg yée fii day mébét lan nekk suuf ndax suñ koy bëggal déedéet kenn du ko mbugal te ñoom leer na leen mbugal mais ñuy seen ñooy borom ñoo fay dugg léegi ñu ngi mbugal lan ak a neexoon ñi ma ak suuf kenn du ñu duma kenn du ñu mbugal waaye du mën a am nag wala yaktumuuna du ñu nëbbu allah yàlla hadiisan benn waxtaan benn hadis ak a neexoon la yàlla xamaloon leen ci tawraat ñàkk ko nëbbu lépp ñu xamle ko da la yàlla xamaloon ci injiil lépp ñu xamle ko waaye jàll na tey bu ñu koo xamlee ci weesu na tey nag ñu ngi jàkkaarloo bëgg yàlla bi dellu àdduna amut dara amut te ko yawmal qiyaam bépp cër day wax seen loxo yi ñi mooy yàlla day wax bëri ñi mooy yàlla day wax lamiñ bi day wax tànk yi day wax nopp yi day wax kenn ku nekk da nga wax da ko defee nag nga taxaw yow di wax ak moom naan ko yow li ma shahidtum alayna waaye loxo yaa waane li ma mas a laal loo ko waxee li ma mas a jël loo ko waxee tànk wax nga ne ko tànk yi la ma seedee foo mas a dem lu sa yoon làmmiñ wax nga ne ko làmmiñ yaa waane yaa seytaane li ma mas a wax li sa yoon bakkan noonu dégg nga ko ba lépp loo lekk ci biir bi dana ko wax ata sa pëy loolu lépp loo si mooy yàlla dana ko wax léegi boo leen waxee yéen li ma saytum alayna xam nga loxo bi wax dana yéeme de bakkan bi wax gémmiñ bi wax tànk yi wax biir bi wax loolu laa bi moom xam nañu moom day wax moom léegi ñoom li ñuy tontu mooy qaalu antaqana allahu lazi antaqa kulla shay ñoom ñooy tontu làmmiñ day wax boole ko loxo ba ak tànk ñëppay wax lool na ñun kat waxuñu wala nga ne waxloo nañu si bàyyi kan moo ñu waxloo yàlla mi nga xam ne mooy waxloo bépp mbir lu wax lu ne yàllaa ko waxloo wala nga ne déedéet waxane ci ñun kan moo wax ci ñun yàlla bi nga xam ne mooy wax ci lépp lu mun doon loolu gisu ne waxut de ay wax kan la yàlla koo gis ku ne muy joxe wut de ku joxe kan la yàlla kuy dox du mooy dox de kuy dox kan la yàlla ndax jàngan sànq ma zala abdi yataqarrabu ilayya binaa bi nga hatta a'badtu fa idha a'badtu kuntu yàlla boo nekkee mooy nekk say nopp yi ngay déggee moo nekk say loxo yi ngay tàllalee moo nekk say tànk yi ngay doxee moo nekk say bët yi ngay gisee wala yow ana nga yow amatoo ko amul nag amul sax amul nee leen dégg nga ko bien allez اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى خاتم وسلطنا سبحانه ولا هادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين